قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi leen nuyu ziar leen ñu ngi leen nuyu fii ci kër Serigne Abo Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Ahad ci bis bi nga xamante ne sax Mamadou Mountakha digle na ko ngir ñu jàng ci xasida bis boobu nag waa kuréel Mawahibou Nafih waajal nañ ko ci ndigalu Serigne bi fas yéene ko amale fii ci kër Serigne bi moo tax dim ba léegi ñu ngi yoon ci liggéey bi waajal nañu baas bi naka noonu bu ñu xëyee rek tàmbal nañ liggéey bi ci nu mu gën a teele ñu ngi koy wéyal xëy na lu jëm ci programme bi keneen dina ci wax waaye lu jëm ci njàngum li nga xamante ne ñu ngi koy amal fii moom ñu ngi ci te jàpp nañ tamit lépp mu ngi jaar yoon noonu lañ ko fas yéenee wéyale it ba waxtu bi nga xamante ne moom la sëriñ bi wax moom la ñuy ñaan ñu tasi ci ngërëmul sëriñ bi xanaa di soññ ñëpp rek ci dal gi nga xamante ne ñu ngi ko ci sàkku ak sellal gi ak yéene ji nga xamante ne sëriñ bi am na ko ci bu ko defee ñu mën ci tasi ngërëmam ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di woo ñëpp rek képp koo xam ne jege nga rek nga mën a teew si fii defal ko incha allah rabbi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. fii mooy kër sëñ Abo Mbacke moom sëñ Abdoul Ahad waa daayira Mawahibou Nafih di fi feeñal see yéene ci ndigal yi nga xam ne sëñ Mountakha moom la joxe di ñaan suñu borom yàgg ñoo may ak fekke ginnaaw bi nga xamee ne depuis bi ko sëriñ bi diglee ba léegi chaque année ñu koy taxawee fii ci kër sëñ Abo moom sëñ Abdoul Ahad ñaan suñu borom yàggal ko fi mook soxna su baax ci nga xam ne moo fi nekk bis bi waaj nañ ko comme ni nga xamee ne noonu la ko sëriñ bi bëggee rek ginnaaw bi nga xamee ne waa kuréel beeg waa daara ji daje nañ fi defar kër gi baas yi si suba gi ñu ñëw fi installé rajo yeeg yi nga xam ne lépp li taaral bis bi rek waa kuréel bi def nañ ko ñuy ay jàmbaar yu baax a baax. lu jëm ci wàllu wàññi tamit soxna yi ñoo ngi ci lépp rek ngir jëmmal bis bi jëfe ndigal yi comme ni ko sëriñ bi waxee. ni mu gën a sellal li nga xam ne am murit moom baaxee na ko ndax bis yu mel nii moom ber na la ak jàng xasida waaw li may soññee mooy li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee rek ñu defee ko comme noonu nga xam ne bis surna bi xasida la rek képp lu waay man ci jàng xasida nga def ko ngir jëm sëriñ bi te def ko àddee sëriñ bi. baax a baax di ziar mbokk taalibe yëpp di ziar baax waa Mawahibou di rafetlu baax a baax seen taxawaay ci liggéey bi. waaw di ñaan sëñ bi ñu dee fekk ngërëmu sëñ bi waaw ñu ngi koy ñaanal ñëpp di ko sàkku si ñëpp nag waaw bis bi de sëñ bi moom dimbali ñu rek moo tax waaw ndax bari nañu ba rebel ñoo xam ne si fa ñu bàyyi ko sor na lool man moom ci dëkk bi sax laa dëkk waaye féetewu ma fi daanaka mbuur laa jógee doon fas yéene teew si bis bi rek bu ko dugal comme ni ko bu ko jëfee comme ni ko sëñ bi bëggee waaw te ñaan yàlla rek ñu dee see ngërëmu sëñ bi waaw loolu lañ si ñaan rek incha allah waaw ñëpp dañu gën cee bàyyiwaat xel rek te xam bis bi di ko tax a jug rek te xam ni dara caaxaan taxul waaw sëñ bi moom bëgg ñoo dimbali képp moo tax moo war lu mel nii waaw waaw jërëjëf. معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن